King Boisson, Mos Mosat, Molin de Mai, Senet Ketch, Mandumbe Akorgi. Dafa neex ci king sa askan bëgg la dañ ma ñukale woon king tay man ma leen di bëggal boisson bi xew bi fi gëna neex moy king mago gona de kene amatu ci sago nax king yobul bouteel bu mag bi ndax du gawa jeex moy king e bu ndaw bu tam non la amé solo mom moy mos mosat boko nané lo songu daan king orange king ananas ban nga ci bëgge ñëk naan ah yo mérito fruit rouge amna king pom amna king cola cocktail bi nak oh la la aya nañu ma baye ak mom e jëral sakal def ci galas lolu ya ko mom e mama joxal xalé yi naan neex la du pour yow nak kessé rém yépp ko mom ayo king boisson ba takko ba ngay dugg xana yegul li xew e jappalel ki pour lan mayama dembaliko yaa ngi joxe sama secret bi ma la jappalel li ci raxas bi mo tax kanam nak sonnon nga kayu wex sire di xene ak amonya da ngay set sel di fer lo sonne ko lay xom way fodé amonya da fa no pale lo te ci tu jël sa temps amonya sa ka da fay am amonya digel sama xana ya fi jaar harmonia mi mo fi jaar nga ni ma waw waw harmonia sa keur tay set tay xey lu ne kon dal jaara ma harmonia mom mi delo ci jam ak harmonie ci sama keur ak harmonia dal sa keur da fay am harmonie alaykum salam wa rahmatullah ay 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 bi nga xamanteni de nga mo xaw ci jamono assalam wa rahmatullah papa no def da wa da melni gurgu len defay da melni indi nga ma fi rek tarikal naka jonne indi lay tarikal tarikal naka yite indi lay baye ni ngam jam tarikal naka ligey indi lay bi ngeen def ak na tarikal na ju xawna tang fan ni de tarikal waaw indi lay tarikal tarikal alhamdullilah indi lay tarikal neena ciona naka koor gi king de nga yott moy king boisson king bangi ni sama wa keur mom lañu nan mo xex ci jamono moy feeling patch defar jamono yengal jamono mom lañ ko xamé king neexna de bo tudé neul amal tagena bandang yelox boisson bu neex nga ni sap sap bi wéru koor bi commencé ak légui suma wa keur boisson bi lañu nan king mo mujjuto machallah mujjuto bangi dajé mom ci mbéd bi nak muy jaay boisson bi manako nañ dem ci sam papa nga won ko ndax mom ñaata nga waxti mom nga jaayé bi sa papa sax li nga tuddu sa tur papa nga ne ma sa papa du resal lolou motax man la mutito nako sa papa am 7000 francs dela
am ñay 7000 la koy jaay ndax man djima doj wañ dara ki moy moy borom boutique bi Jules boutique waaw Jules boutique mo mané li nako ko defalé ñata 6500 ma bañ monako 7000 timi duma ko wañ 7000 la koy jaay ndax xam nga lutax même bi timi 7000 la 7000 buy me ananas bi da manké ananas bu ndaw bi lo fallo ko créer moko mom borom usine bi ku sel ngi ni fallu ma nga dëkk bergamo ca bergamo la dëkk mom ak isa ñoy and ñoo mom li ñoo mom boisson king kéro buñu ko signé mom ak katarina bu mag bi ma ngi tok bu mag bi mom xamna né bo défé ñaari jooni ma baxé lako bi bi dama ko yombal sax ñaari jooni ma baxé lako xam nga bi su ma la waxé 7000 par xam nga bi moy mag ni waaw 10000 moy mag ni xam nga day fekk ci kon 3000 moy 10000 légui man suma problème moy waaw dama yorul sefa yoro sefa dédé lo yor da ngay xol xalisu almagne nga soxla ndaysan wala bu france ndaysan wala bu gambie yaa ko jox ma almagne bi soti bu wad ba mi ngi ni te du yegg king boisson deggo ma man la king du yegg du daanu almagne jox ma almagne ma dem almagne bi lan la bi ba la normalement da nga wara delo eh grawt man nga teyewé ci wéte bi ndaysan yalla na yalla defal jamm Allahumma ndaysan legui mo fuma xewé ci ko banki rek dañ koy wéccu dañ koy wéccu ko banki wala nga dem ci pay nek ndaysan limuy valé ñata limuy tollo bi 7000 waaw 7000 boko bo danaka 14000 waaw plus 10000 muy 24000 waaw ki boko wéccé ko da ngay am 32000 deggalo ndaysan waxot nako 4000 waaw 4000 wax nako ko wul sax fune le fele bi may genn ndaysan ni ma téro nga né bi 10000 lay jar 10000 lay jar OK bo boisson bi 10000 lay jar bi 7000 bobu ananas la moy jar 7000 mok bi ñoyam ben ce boisson ngi né moy mo ci tobi merci beaucoup jere bo ndoko rek bo ndoko rek non gone yi xam nañ bu nan lepp lepp la nexé li tax mu jëlé la ci mbéd bi bañ la ci kër gi xam na boisson ndaysan xam nako lo bu genn nako yalla defal fo djublu yel na fa yiw yalla djublu Allahumma amin li dang ko yitto wode waw yow chaque 2 jours rek def jaar chaque 2 jours ma jaar parce que ñun mom xamane buñu ñaari fan yu nek dañuy jéxal ñaari paquet dina wo Katarina inshallah nam mel ni yaa sama depo jeexna dina wo Katarina ma ngi ni waxuko bo ñewé lo am rek bu sawé ndaysan way sa pa de guin ba am ay giñ ngay te nga gis bo ju mak li nga ma defal tay legui la guin legui la guin dang ko merito xamna dinañ tassé wat ci mbéd bi jeureuf buñ tassé wat sun xamna kër bi baana jeureuf Okay. Fu nga djum yalla fu yu wara djum. Tay mom xamna dal nga si. Waaw. Ciat lol la nak ciat mom da sutu lol. Waaw. Ciat. Papa djommi wo. Dama djommi. Boisson 7000. 2000 francs mu tek ci 5000. Li dama ngoy sogu gis bama djiddo ba legui. Mais amul problème. Luñu dara li djenta. 5000. Ki xam nga demna mom moy ñewat. Safna nekhna selna king baba waaw lol ko boko jappé ci king bob non waaw leg nga wacc yexna waye tam bo bëggé aha ndax ñu ñëp ben dal waaw té li nga bëgg sa kër man lol la bëgg sama kër waaw mën na la bolé leg ak waji
كان ما تكتل لفم واجي جندي لي يا بان واجي يا هي بامبارا يو انو لا لا جو المان لا ما جوخ بو المان بو المان بي لا ما جوخ مان ديم كلام نخ بلي ني وي اوروغالال واي موم دا تاي كاي سما خيم تاي مي بو بي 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 ديس بلا لا الا خيل لا سالا مي ني خو بن زرا مي سا بن زرا سالا واو اك نياري زرا لوم لا جوخ دو سا يو كان لا كلام مود مود لا مي ني yow modou modou la du sadia sadia ñewul sadia de du sadia du sadia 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 imbécile du sadia di astaghfirullah sadia bu imbécile tamit fi may jaar imbécile len bu kam ah da sadia wajo joy imbécile way dama ko wo son sadia ñewul sadia melul non amna fu may jaar la xal melul non amay jaar la wajo jo xat wajo yi xat lay def kay wa kay na leer legui nak wax wax ma mom dal bo jele ban yoon bo defé ni wa atelier papé wa atelier papé wa bon ñeu ba atelier papé wa moy jeune teyeur wa atelier papé wa premier cœur abé ke xamna ko deuxième maison wa du moy atelier ahmed wa moy atelier ahmed atelier ahmed boko jaddé wa hôpital ibadou wa hôpital ibadou bo jaddé wa para premier cœur wa li la la nak yow sa adresse kuddu na dom sa adresse dama kuddu nak wa da ngay waxé tay wa yow jadd dag may wax objectif fan la bo jaddé atelier papé bi rek kon bo passé atelier papé waaw bo jaddé ci hôpital tour bu mag bi waaw bo jaddé ci hôpital bi rek kër gi ngay jot fo bobu la wajine kër nga tuddu moy kër gi am garab gi numu tuddu bay ngoy est ce que jëndul ba paré dedet ah liñ ko jaay da bari né na du ci doyal ah du ci doyal né na du ci doyal néna mom dem na ba king boisson aha mom say ko gissé rek waaw dënd rek lay gis woy da melni pap ndjay sama tour mo soxnam ci ñilam waaw king baba rek lañu bëgg bok moy waye nak ak ñoño baax ta mëna ñaw ah sama jigeen nak non légui baal ma dem fo doxantu fa won dama doxantu wéru koor bi nga bokku tuu bi wéru koor gi ma jax doxantu fa wéru koor yo da ngay dem xam la mo la da ngay gaaw jaral waaw pom ak ananas nga pom ak ananas bi pom ak ananas da dun dun bi day gaaw pom bang ni ananas bang vitamine la taf taf la boisson bi koor gi yep mom lañuy wul mo ni de sera kon mo ma ngi dem ko de bere nako patas mbaay ma la wax lolou jeexna man da mel xasna tok jeexna man da mané xafetu kin boisson na law saf na neexna selna saf na neexna selna king bangok saf na neexna selna king bangok la ilaha illallah yalla rek mu yalla rek ay bour yalla buñ ma takale king boisson ndax li ma xey ni won ak ni may dimbalé fani ah duma téel dem kër ga buma démé katapela daf may daf may daf may daf may ciatu mbamu indi may problème King Boisson, Mos Mossad, Molendon May, Saint-Etkech, Mandoumbe Akorgi.